salaamaaleykum mbokk yi maa leen nuyu di leen jaar comme on a l'habitude de le faire tout le temps donc tey nag fii sur la Jama TV dans votre plateau la voix des idées donc tey gis ngeen ni dëkk bi tàng na dëkk bi metti na trop ndax ndox mi macha allah defati na mëninam donc voilà yëngal na ay famille donc yëngalati na sax ay kër laay faral di wax mais loolu yëpp yàlla la te bu yàlla décidé rek lu muy def ñun dañuy mujj nangu rek te xam ne yàlla moo décidé donc nañ ko nangu te bu ko defee ñu tàll ko suñuy loxo ñaan ko yàlla jàppale ñu ngi ci bu ko defee incha allah mbënd mi nga xamante ne mi ngi sonal dëkku ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci dëkkuwaaye Dakar parce que képp ki nga xamante ni yaa ngi ci biir Dakar rek yaa ngi koy yëg parce que boo toogee fi nga toog nga ni man ndox mi laalu ma day fekk boobu xalaatoo say mbokk wala xalaatoo say am di jàmb ndax boo leen xalaatee rek di nga xam ne ndox ni laal na la te laal na ñëpp donc macha allah ñoo ko gisandoon noonu tey émission bi nag thème bu important la ñuy développer concernant les réseaux sociaux ak lépp li nga xamante ni voilà moom la ëmb donc on peut dire que l'impact des réseaux sociaux sur la jeunesse sénégalaise tey nag thème bi en solo lay doon ndax sama ñaari invité daanaka dañ ñoo daw ndax taw mi ça se comprend mais amul benn problème di ngeen gis beneen facette ci man damay débattre en même temps di animateur bi loolu man maa dañ ko promettre alors bu ko defee fekkee régie am na benn vidéo bu disponible ngay may ñu ko gaaw avant ñuy reprendre at plateau bi merci beaucoup. Du lever au coucher, qu'on le veuille ou non, pour la plupart d'entre nous, les réseaux sociaux sont omniprésents. La majorité des 18 à 34 ans consultent leur réseau social favori dès le réveil. Et plus de 80% des adolescents les consultent avant de s'endormir. Et entre-temps, on consulte les réseaux sociaux non-stop. Tout au long de la journée, un utilisateur moyen passerait un peu plus de 2h19 sur les réseaux sociaux, la France se situant dans la moyenne basse, avec 1h23 de connexion par jour pour un utilisateur de Facebook, Twitter ou Snapchat moyen. Alors, tous accros aux réseaux sociaux ? Il faut dire que tout est fait pour nous faire replonger. Entre les likes, les notifications, les retweets, mais aussi l'expérience utilisateur, le design des interfaces, les couleurs, les sons, etc. Tout est calculé par les ingénieurs de la Silicon Valley pour capter notre attention, rendre les plateformes addictives et faire que nous y passions le plus de temps possible. Rien n'est laissé au hasard dans le monde merveilleux des plateformes sociales. Mais pourquoi est-ce si difficile de résister ? Lorsqu'on reçoit un snap, un tweet ou que quelqu'un aime notre nouvelle photo sur Instagram par exemple, il a été démontré que notre cerveau relâche de la dopamine, l'hormone du plaisir. Chaque notification stimule dans notre cerveau ce circuit de la récompense. Et ce sont ces notifications qui nous rendent accros. S'il faut rappeler que le concept d'addiction au virtuel n'est reconnu par aucune instance scientifique, certains parlent de pollution mentale par le numérique. Ce qui pose évidemment des problèmes de santé publique. Certaines personnes ont un véritable comportement compulsif vis-à-vis des réseaux sociaux. Elles vérifient de façon quasi obsessionnelle que ce qu'elles ont posté a été commenté, liké ou encore si elles ont de nouveaux followers. Surtout que les sollicitations sont constantes à cause de l'omniprésence de notre smartphone dans notre poche. Et si le nombre de notifications baisse, cela peut entraîner des dépressions chez des personnes fragiles. Ce sont les jeunes qui y sont les plus sensibles. Dans un article publié en 2017, le magazine américain The Atlantic a analysé l'évolution de la santé mentale des teenagers américains ces 25 dernières années. Le constat est brutal. L'omniprésence des smartphones dans les foyers américains coïncide avec une augmentation du nombre de dépressions et de pensées suicidaires. Les jeunes filles sont celles qui passent le plus de temps sur les réseaux sociaux et qui semblent être les plus fragiles. Mais les adultes ne sont pas à l'abri. Les études montrent que plus les jeunes adultes consacrent du temps aux réseaux sociaux, plus ils ressentent un sentiment de solitude. Le tableau peut paraître sombre, mais il ne faut pas pour autant oublier que les réseaux sociaux permettent aussi de formidables découvertes, de s'informer, de rencontrer des gens passionnants, d'ouvrir une fenêtre sur le monde, de développer sa culture, son esprit, sa créativité, et pour les plus timides, de mieux appréhender les relations sociales. Les réseaux sociaux, c'est bon, mais avec modération. Et n'oubliez pas que vous avez le droit de déconnecter.
Alors, incroyable, ñoo ko gisandoo. Donc, voici les réseaux sociaux, c'est l'impact qu'ils ont sur la jeunesse sénégalaise. Donc, j'allais dire de manière générale la jeunesse de la planète entière parce que tamit réseaux sociaux yi doon na benn plateforme bu ay plateforme yoo xamante ne ñi koy utiliser jeunesse bi c'est devenu mondial. Donc, à l'échelle nationale, internationale aussi, tamit utilisation dafay accroître de plus en plus. À chaque fois, on se rend compte qu'il y a il y a plus de personnes qui l'utilisent, plus de jeunes plutôt, et puis ça sombre vers la dépression comme ni nga ko gisee ci vidéo bi gis nañ nag dans cette vidéo on peut noter que la personne a peut-être trop accentué sur les effets négatifs de l'utilisation sur les réseaux sociaux. Je peux dire que peut-être que doon na effet yi nga xamante ne ñoo gën a flagrant wala doon na effet yi nga xamante ne peut-être moom la ñuy gën a gis la plupart du temps, mais am na ces effets yi nga xamante ne aussi tamit ça peut poser des effets positifs par rapport à l'utilisateur, par rapport aux communautés des personnes qui utilisent les réseaux sociaux. Donc voilà. Alors tey thème baa ngi noonu réseaux sociaux lay doon l'impact des réseaux sociaux sur la société sénégalaise. Avant may développer di def quoi que ce soit damay nuyu suñu yaay boo yooyu nga xamante ni macha allah malgré la pluie te réewul ñi ngi ci te xuus ci taw mi dem di jaayi. Donc voilà ut li nga xamante ni moom la ñuy andil njaboot gi. Donc mu doon li nga xamante ni vraiment képp ku yërëm sa yaay rek war nga ni alhamdulillah parce que tamit yaay mooy nekk ki nga xamante ni vraiment moom mooy xool lu doomam bañ a manqué dara, moom mooy xool ni doomam boppam metti na, moom mooy xool ni doomam manqué na lii te loolu yëpp bañ seen doom yi manqué dara wala bañ seen doom di xooli feneen moo tax ñi xuus ci taw yeeg ci marché bu leen neexoon def ñi ñeneen ñi toog seen kër xaar heure añ jot nga añ, mais tamit defuñu ko. Donc noonu gàcce ngaalaama yàlla leen yàlla fay, yàlla bàyyi leen fi bu baax a baax ba seen doom yooyu nga xamante ni ñooy ay tout tànk wala ñu màgg voilà ñu am benn yëg-yëg bi nga xamante ni mooy yërëm seen waajur yooyu noonu ba diñ leen mën a jàppale. Du ñu fàtte aussi tamit suñu papa yi macha allah ñoom yi nga xamante ni ce sont les braves macha allah dama koy faral di wax sans ñoom kër gi du mën a dem, sans ñoom aussi tamit ordre du am ci kër gi, sans ñoom aussi daanaka ñun duñu am fit pour def yenn yi parce que ñoom ñoo ñuy yokk fit, ñoo ñuy yokk jom, ñoo ñuy yokk motivation ba nga xamante ni lépp lu ñu dugg rek dañ ciy dugg ci jàmm ak salaam ndax duñu tiit duñu ragal duñu raf. Donc macha allah mi ngi noonu yàlla na yàlla gën a rafetal lépp. Alors, si on revient à ce thème du jour qui est les réseaux sociaux par rapport à l'utilisation, comment les gens le font. Donc, mu nekk li nga xamante ne vraiment utilisation bi yéeme na lool. Tey boo jël ñëwee Sénégal nga xale yi bu ñu koy utiliser jamono ji ay temps damay arriéraat tuuti ci ginnaaw donc temps yi ñu nekkoon ay 2017 donc j'allais même dire 2013 2014 utilisation c'était moins parce que tout simplement ñi amoon smartphone bariwul woon. En plus mag yi rek ñoo ko daan gën a utiliser parce que moment boobu noonu la communication bi daan gën a dox moment boobu li ngay namantikook sa mbokk bi nekk extérieur woo ko wala nga bind ko mu tontu la sa xol fee nga xam ne ki ngay bind kat mi ngi ci jàmm wala yow mi di ko tontu moom moo xam ne yaa ngi ci jàmm. Mais léegi réseaux sociaux yi dem na ba engendrer yeneen ak yeneen mooy yi nga xamante ne ay concurrence voilà indi na aussi tamit ay bañante, indi na tamit nit ñi de rayante, indi na yeneen ak yeneen. Bon je sais pas de parler trop sur l'aspect négatif des réseaux sociaux mais dafa bokk ci li nga xamante ni aspect positif bi tamit dina ñëw mais tey dañuy gën a accentuer ci les impacts négatifs des réseaux sociaux dans la société. Alors avant mi continuer damay wax Rési bu fekkee numéro bi disponible na tey plateau bi dama ko fas yéene bokk ak téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi. Donc tey lu waay am expérience vécue quelque chose qui t'a marqué par rapport aux réseaux sociaux que ça soit positif comme négatif mën nga ko partager parce que tamit réseaux sociaux yi tamit aidé nañu bëri takk na sëy yu bëri tas na sëy yu bëri noonu laa ko waroon waxee ci gàttal. Donc voilà Rési bu fekkee numéro bi disponible la rek mën nañ ko afficher à l'écran bu ko defee ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan dinañ mën a participer dinañ mën a woote dinañ mën a wax li nga xamante ni moo nekk seen biir xol partager seen vécu par rapport aux téléspectateurs. Donc voilà mu ngi noonu de passage maa ngi nuyu Rachel bu baax donc moom mi nga xamante ne moom it dafa bëgg xam naa participer ci émission bi maa ngi koy xaar léegi mu ñëw dugg bu ko defee nag ñi gën a yaatal ci sujet bi. Alors tey dañuy xaaj aspect bi ci ñaari fànn réseaux sociaux boo nee impact sur la société sénégalaise am na impact négatif am na impact positif donc bu ñu ñëwee ci impact négatif yi ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Voilà donc daanaka am na ay xeex yu bëri yoo xamante ni réseaux sociaux yi ci lay jubee ba ñu génn ci mbedd bi tasaaroo di rayante seen biir parce que kenn moo déclenché benn rumeur wala kenn moo déclenché benn wax ni waaw tey lii ak lii tey laa bu ko defee loolu yëngal ñu bëri ba ku nekk fi nga toog ngay toog naan ëllëg moom suba incha allah vers 14h dinaa wàcc sur le terrain dinaa jàmmaarloog ñii dinaa lii ak laa peut-être jëloo temps wu segg information bi analyser ko ndax nit ñi tamit ce sont tous des manipulateurs bu ñu waxantee dëgg rek nit ñi bu ñu nekkee ci réseaux sociaux yi
macha allah ku ci nekk yaa ngi xool nooy def pour am plus de visibilité ku ci nekk yaa ngi xool pour am plus d'admiration parce que ñun ñi ñëpp on est à la quête de l'administration les gens en kii ñi nga xam te ñu ngi ñuy seetaan donc voilà dañuy dem en ce que ñuy lié ak ñoom benn sisig boo xamante ne je ne sais pas comment je peux l'expliquer en français mais de manière générale day dem ba ñun ñi créer benn cadre émotionnel boo xamante ne ak les personnes virtuelles qui ne nous voient pas mais qui nous voient à travers les réseaux donc ñun dañuy jàpp ne bu ñu amul seen émotion boobu ñu ñuy envoyer soit des cœurs des commentaires positifs dañuy jàpp ne loolu baaxul de ce fait dañuy obligé di créer suñu vie di inventer en double vie donc voilà di jéem a mener benn double vie boo xamante ni c'est à l'encontre de ce que nous vivons loolu tam day dem ba psychologiquement ça peut affecter la personne donc ça peut affecter la personne à ce que moom mu dem ba perdre ay repères am ay valeurs am commencer dugg ci ay affaires yoo xam ne peut-être mosu ko woon xalaatee wala mosu ko woon imaginer donc mun na li metti li nga xam ne nit ñi war nañ ci war a bàyyi xel te xam ne réseaux sociaux ce n'est pas la vie man dama koy faral di wax donc du li nga xamante ni nit ñi boo ci nekkee rek da ngay jàpp ni voilà là je suis en quelque sorte dans mon bulle voilà dans mon bulle de confort donc je dois tout simplement m'évader oui c'est vrai mais de manière intellectuelle de manière intelligente parce que tamit quand tu t'évades tu peux pas le faire à n'importe comment parce que nit ñi fii ñun ñëpp dañuy wax ku ci nekk nit ki boo añee sax sama grande sœur de passage maa ngi koy nuyu démb mi ma koy wax ci ay waxam awa donc dëkk fële ca elle habite ici plutôt à Dakar donc maa ngi koy wax ak moom démb mu naan ma xam nga Bokar lan moo gën a métti man kon naam nit ñi dañuy wax rek mu ne ma ne ko loolu dëgg la boo añee ñu ne añ na boo jugee ñu ne jug na boo demee ñu ne dem na donc pour nga xam ne nit ñi dañuy wax rek yow sa jëma bopp booy may nit ñi ni wax may leen ñi wax loo xamante ni peut-être du la gaañ fenn mais boo defee yenn yi ñu wax déjà quand tu reçois des commentaires négatifs rek ça peut t'affecter de manière psychologique il y a des personnes qui sont de faible esprit yoo xamante ni voilà il suffit que ñu dégg benn wax boo xamante ni c'est en critique wala leen wax kii de ni mu photo nii yow wala yow sa photo bi ñaaw na de yow lii donc da ngay gis psychologiquement ñu commencé am benn remords benn repris di naan non ñi dañ leen a bañ ñi ñi lii ñi ñi la alors que peut-être dans la réalité ça doit pas se passer comme ça donc mu nekk li nga xamante ni il faut se préparer mentalement quand on veut entrer sur les réseaux sociaux bu ñëwee toujours ci aspect négatif yi tàng maa ngi koy wax tout le temps nee naa aspect négatif yi moom bu ñu ko doon lim fii la ñuy fanaan mais tamit foog ko ñuy bàyyi inante bi parce que réseaux sociaux da ngay gis ne nit ki dugal na photo voilà nit ki am na droit toog fi mu toog dugg ci réseaux sociaux xool plateforme bi ko neex muy Twitter Instagram Facebook TikTok Snap fu ko neex mu posté ko li ko neex parce que loolu moom la sentir ni loolu moo koy dundal nit ki nag li koy dundal boo ko bëggee xañ moom tamit vraiment di nga ko yàqal benn affaire boo xam ne peut-être problème yi muy nekk ci famille bi peut-être problème yi muy am par rapport au travail bu ñëwee ci réseaux sociaux yi mën na ko évacuer foofu parce que day jàpp ni bu dugalee dara posté nit ñi bu ñu ko gisee dinañ kontaan wala commentaire yooyu muy recevoir en retour sànq vidéo ñi ngi ko gisandoon nañ ko mu ngi koy wax naan nit ñi ils sont à la quête de donc voilà des ondes positives bon c'est peut-être que vrai parce que onde positive moom nit daanaka yaa koy mën a créer sa bopp mais puisque boo nekkee à la quête des recherches des ondes positives rek mën na demee neneen alors du coup loolu moom day xaw a metti par rapport ni nga xamante ne ñu ngi utiliser réseaux sociaux yi ci ñoom donc du coup dañuy jéem a efforcer wu di def yi nga xamante ne peut-être bokkul ci ñoom wala nekkul ci seen habitude ba aske ñuy dugg ci yenn yoo xamante ne waruñu cee dugg parce que dañuy bëgg tout le temps ñi di leen yónnee ay cœur ay like ou bien peut-être d'autres réactions yi nga xamante ne ils sont sur des commentaires ou bien sur les likes alors donc je vais toujours revenir sur l'aspect négatif yi tamit créé na ay terroristes ñu ñëpp xam nañ ko donc réseau terroriste yi ci réseaux sociaux la ñuy jaarante parce que man da ngay nekk par exemple Afghanistan man ma nekk Sénégal nga gis cause bi ngay xeex foofu nga ni cause bi kat bëgg naa ci bokk njëkk am na benn dans le dark web comme on le dit souvent gars yi ñi ngi créer seen réseau boobu te ne benn réseau son fantôme lañ koy tuddee mais si toujours si réseaux sociaux lay nekk boo ñëwee intégré foofu ñooñu rek ñoo fay nekk di lancer ay messages di waxante seen biir donc bu ko defee yow mii nga xamante ni benn je ne sais pas spécialiste nga en I don't know wala socialiste nga voilà am na yoo xamante ne peut-être mënoo ko supporter da ngay obligé bokk ci réseau boobu ñu dugal la ci affaire yoo xamante ne peut-être xajoo ci mu nekk li nga xamante ne métti na lool wala tamit inconscience bu ëpp moo la ciy dugal mais nit ki moom boo toogee xalaat yenn yi rek ak ni nga xamante ne noonu la say parents inculquer valeurs moraux donc war nga xam ne tout simplement que ne réseaux sociaux yi warul la yàqal sa àdduna à moins que nga bëgg ko dañuy jël exemple bu terre à terre en venant sur une personne man que je méprise déjà parce que man du ma bëgg di dugg sax ci cadre am mais comme que thème bee ko laaj il faut que ñu wax ci ku ci mel ni par exemple Adamo on est tous au courant à ce que ci li muy def
ci lu muy dugg ci lu muy wax donc mu nekk li nga xamante ni suturaarul benn doomu aadama wala tamit amul benn ñeewteel ci ki nga xamante ni def na jëfam googu partagé ko wala soit mu yónnee ko donc mu dugg ci donc ak ay insultes ak ñeneen ak feneen façon yoo xamante ni man des fois du ma comprendre je me dis que ñi nga xamante ni ñoo leen di suivre genre nit yu mel noonu ak ba ci ñëw si ñaaxarañ voilà moom tamit pareil récemment def na fi benn scandale bu rëy ñu def pétition pour unfollow réseau am yëpp mu nekk li nga xamante ni rafet na mais bu yàgg lañ ko waroon def parce que ñun gis nañ ay preuve yi nga xamante ni kii buñ ko naree bàyyi mu continuer ci réew mi dina fi nar a andi dégâts wala dina fi def loo xamante ni du defukaay parce que ñun suñu maam yi dañ fi bàyyi li nga xamante ni voilà qui sont des valeurs des principes yi nga xamante ni ñun xale yi tamit malgré que le monde évolue malgré qu'il y a la modernisation ou bien peut-être la culte vers les autres horizons loolu tamit du ñu tere ñun ñu xam suñu bopp xam suñuy valeur xam fu ñu war a mën a teg suñu tànk ndax loolu rek moo ñu mën a génnee ci genre nit yu mel noonu donc man je préfère pas trop prolonger sur ce sujet-là parce que c'est pas sensible du tout mais dafa nekk sujet bi nga xamante ni voilà il faut nit ñi xam ko il faut nit ñi conscient que ni réseaux sociaux utilisation yi baax na lool ku ci mel ni par exemple avant may ñëw ci aspect négatif positif yi toujours damay ñëw ci aspect négatif yi wax naa leen que ni aspect yi bari na dañuy citer yi nga xam te ñoo gën a fréquent on fait un retour ci kanam rek ci ginnaaw plutôt sur l'aspect de Nabou Dash donc voilà qui est devenu une je ne sais pas comment le dire déjà une symbole ou bien peut-être si côté yenn fii donc voilà parce que day jël viom exposé ko ci réseaux sociaux yi kooku dama naan loolu choix wu boppam la lu ko ci dal moom moo ko choisir lu ci mën a nekk moom moo ko décider donc kooku noonu nañ ko respecter ci li mu nekk mais ñi nga xamante ni tamit ñoo koy suivre wala ñoo koy déglu nañ ci jëlee bu ñu koy déglu nañ ci jëlee njëriñ boo xamante ni impact positif lay am si seen life mais man maa ngi par exemple maa ngi déglu Nabou Dash rek mu ni waaw jëkkër moom il faut pas être je suis pas une femme soumise parce que man bëgguma kenn ku ma kii ku ma la mais loolu boo ko dégloo tu te dis tout simplement que waaw man boom nii lay mel comme Nabou Dash d'accord tu as le droit d'être comme elle mais tamit na la jàngal li nga xamante ni loolu la valeur yooyu la say parents bëgg mu nekk ci yow parce que daanaka valeur yooyu boo ko amul rek ngi mel ni jéggi nga yoon wala mi ngi mel ni wàcc nga yoon te mu doon li nga xamante ni voilà neexul ci xol et puis nañ ci maytu bu baax toujours sur les réseaux sociaux en revenant sur les plateformes qu'on utilise tous ñun ñëpp xam nañ ko la jeunesse sénégalaise ñu dama koy wax il y a Instagram Twitter Facebook donc Snapchat et TikTok bi mu ñëwee ba léegi daanaka léegi ñëppay def vidéo donc man je me dis que ce concept là c'est un concept assez rigolo quand même parce que tout simplement yow quand tu as besoin de t'évader mën nga def vidéo poster les gens commentent quand tu as besoin de tout simplement évader de manière à ce que lire commentaire ngay def wala tout simplement participer à l'émission participer plutôt sur des vidéos mën nga dugg ci TikTok bi nga xool lu la neex nga reetaan wala nga xool domaine bu la ci neex plateforme boobu baax na mais l'utilisation abusive que jeunesse bi di ci am rek loolu dafa metti da ngay yeewu déjà avant ngay julli matinalement tout simplement da ngay xëy tu te dis que xaaral ma dugg TikTok xool imaginons nga dugg TikTok xool le fait que tu défiles tu as l'impression que le temps ne passe pas alors que à chaque fois tu es escorté sur une vidéo de 30 secondes 1 minute tu te rends même pas compte que vidéo bi ngay seetaan 30 secondes la 1 minute la wala 3 minutes dem na ba léegi TikTok léegi le créateur de TikTok daf ko yokk def na ko ba affaire bi mën na dem ba 5 minutes de plus man personnellement je l'ai désactivé te l'ai désinstallé ça laa wax parce que tamit dem naa ba mënatuma woon contourner wala mënatuma woon vraiment comprendre aspect boobu noonu parce que ça me prenait énormément de temps et je comprends les gens qui l'utilisent peut-être que ñoom dañ ci am ay fins à des fins ils veulent y arriver parce que objectif lañ ci am comme ñi nga xamante ne peut-être dañuy bëgg di doon ay influenceuses dañuy ñëw créer seen contenu donc voilà di ci dugal li nga xamante ne pour béggal nit ñi wala pour partager avec le peuple ko defee après ay marques ñëw di leen approcher pour ñu def ay publicité di ñëw di jouer ci série wala di dem à la télé peut-être ñooñu loolu mooy ci seen objectif mais ñi nga xamante ne ñun ñii ñooy seetaan war nañ ci def ndànk te xam ni affaire yi warul nekk li nga xamante ni voilà utilisation abusive lay doon bu ko nekkee rek psychologiquement bu ñu xasee ba atteindre rek day métti. Alors on en revient toujours sur TikTok dama koy faral di wax tout le temps alors merci beaucoup à ma grande sœur adorée d'ailleurs que j'aime énormément Amina mi ngi may envoyé message via le WhatsApp ni ma je suis en direct man ko ça fait toujours plaisir parce que c'est une personne exceptionnelle
franchement parler man quand je parle avec elle dama ko koy wax tout le temps j'ai les mots à la bouche donc je fais que parler de manière damay wax rek voilà xam naa damay dem benn instance ma ne attends xaar ma arrêter parce que là tu as l'impression que tu parles à une bonne personne tu parles je ne dis pas que tu as l'impression que mais tu parles réellement à une bonne personne donc genre nit yu mel noonu dañ leen fiy bàyyi yàlla may leen gudd fan wér gu yaram bu baax bu ko defee lépp li nga xamante ni moo nekk seen xol wala yéena bu ñu am pour doomu aadama yi rek yàlla mën ko mottali incha allah alors un gros coucou à cette grande sœur adorée di ko nuyu de passage bu baax ak bébé Mohamed ni ko sa tonton mi ngi lay nuyu donc voilà mi ngi noonu alors je vais toujours continuer l'émission avec l'impact des réseaux sociaux sur la société sénégalaise tey nag voilà j'aurais vraiment aimé avoir deux personnes ici bu nga defee ñu ko mën a débattre mais xam nga taw bi bu tawee rek ku ci nekk da nga naan ah waaye non non waaye man taw bi moom mënuma ci dem waaw kay dëgg la taw yi mënoo ci dem mais xam naa de suñu borom du la bàyyi wala ma du yow yaay tax mu arrêté lu muy def donc dañuy obligé adapté wu ak moom comme ni fi corona ñëwee woon rek ni ñu adapté ak moom dund ak moom noonu bu temps d'hivernage bu ñëwee aussi tamit dañuy obligé adapté ak moom dund ak moom noonu parce que loolu rek moo ñu ci mën a génne loolu rek moo ñu ci mën a loolu rek moo ñu ci mën a bàyyi alors de passage aussi maa ngi nuyu Abdou depuis Touba Paykouk donc voilà lu kooku moom mën naa ni sama benn petit frère la sax daanaka voilà nee na moom mi ngi en direct ma koy saluer de passage ni ko Abdou yow moom amal jàmm rek te 18 safar gi damaa bëgg nga def ci ndànk ndax daaw dégg naa da nga lekk ba Touba ambulance lañ la jëlee Touba ba Thiès nga yeewu ni noonu fan la ceeb bi toll te fekk yow paree go woon donc bëgg naa nga def ci ndànk ren di donc ma koy tooñ bu baax c'est un petit frère alors du coup di ko ni amal jàmm bu baax moom dafa xër ci yoonu Serigne Touba bi macha allah donc du coup nawoon fa woon rek nañ neexal màggal gi bu ko defee kenn du mer alors merci beaucoup à ces deux personnes-là donc du coup je continue toujours l'émission sur le sujet de l'impact des réseaux sociaux sur la société sénégalaise alors tey nag bu ñuy ñëwee toujours ci impact négatif yi liñ ci am bëri na nit bàyyi na nit parce que commentairewul sama photo man des fois damay toog sax nii waa man lii moom lan la ak lan la mujj doon parce que tamit commentairewul sama photo ma bàyyi la identifier naa la sama photo aimé woo ko ma mere la en tout cas comme les vidéos bi waxoon tant que ñun tous on est tous à la quête de l'administration de l'admiration on est tous à la quête de voyez-moi on est tous à la quête de j'aime vraiment faire ceci j'aime vraiment faire cela donc mu nekk li nga xamante ni du ma ni neexul mais metti na trop parce que tamit bu fekkee toute ta vie tu le dédies aux personnes à ce que au regard des personnes ou bien à ce que les personnes vont dire man je me dis tout simplement que loolu lu war a lu metti lay doon et puis du yomb pour nga am une vie heureuse parce que tout simplement man je me dis que pour avoir une vie heureuse il faut se contenter de peu tu as 5 personnes qui t'aiment énormément boo leen déggee sa xol féex foo leen soxlaa boo leen woowee ñu ñëw donc wax dëggam si yàlla loolu rek doy na quant à les réseaux sociaux boo posté amoo sax j'aime amoo commentaire amoo dara man sama di loolu noonu jarul nga ci sonal sa bopp wala nga ci rey sa bopp parce que le bii bu taxoon nga dugal ko mooy yow da nga am envie posté ko noonu parce que tu veux les gens te voir nit ñi heure boo dugalee photo ñu lay gis say ami ñëpp ku connecté mi ngi gis ne posté nga photo problème bi kay mooy ñoom ñooy choisir commentaire wala aimer parce que dañ ko da leen neex wala ñu gis ko romb la loolu moom man maa leen ko garantir donc du coup vous n'avez pas à vous inquiéter bien vous n'avez pas à faire ces petits problèmes là pour jël ko de manière à ce que mu donne le centre de votre vie alors ça ne doit pas se passer comme ça toujours bu ñu revenir encore une fois de plus sur les aspects négatifs yi nag bari na trop bari na donc tey sànq cité na haine bi des trucs antiterroristes peut-être les trucs terroristes bu ñu ko jëlee ak aussi bu ñu ñëwee ba ci biir famille bi déjà li muy engendré ci réseaux sociaux yi dafa bari problème day am ci famille bi sax nga gis ni nit ñi dem nañ ci réseaux sociaux yi bi publier ko fa comme ni ñu naan le linge sale se lave en famille ce n'est plus le cas parce que tout simplement nit ñi léegi ku ci nekk rek lépp loo mën a def rek mooy nooy jéem a exposer ces problèmes di xool xalaatu nit te bu mu daan baax ndeysaan li ñu naan sous l'arbre sous nu mu tudd la réunion sous palabre dañuy ñëw toog ci taatu garab bi bu su nee garab mën ngeen di jàpp ne loolu métaphore la mais di ñëw toog fi nga xamante ni mooy ci wàcc ëtt bi waxtaanee problème mu kër gi mais léegi réseaux sociaux yi ñoo leen di jox solution réseaux sociaux yi ñoo leen di xelal réseaux sociaux yi ñoo leen di yokk fit ba ngeen di mën a def yenn yi bu mënee loolu ci à travers les commentaires parce que tamit boo dugalee sa problème di xaar nit ñi tontu la ci
da ngay looy xaar mooy nit ñi tontu la ci wala nit ñi bind la ci li nga xamante ni yow loolu noonu nga bëgg a dégg. En tout cas mu nekk li nga xam ne peut-être ça nous pousse à ne plus réfléchir même wala à ne plus poser le problème, à y sortir les solutions qu'il faut, parce que tamit ku ne problème rek ni solution te ku ne solution rek il ne peut y avoir de solution sans problème. Donc alors aspect négatif yi bëri na lool. Avant nag tey nag émission bi je vais devoir un peu écourter l'émission dugal benn élément bi may dugal nag soit ça sera un peu la publicité après ñu ñëwaat ci aspect positif yi. Donc régie bu fekkee publicité mën na disponible rek ñu may ñu ko. Merci beaucoup et à tout à l'heure. Man Jama TV lay seetaan man Fallou Filawo yéen dee leen seetaan Jama TV moom mooy télé bu mag bey ndax walax jaan ci biir géej jamanu ko neex la yëngoo te suñey jure sow bari Jama TV bëgg naa leen waaw DJ Bokar lay seetaan man Fallou Filawo bàyyi leen ko xel dina neex dina yëngu yéen bi laay bëgg naa leen Jama TV. Tare Diallo bimbi wo wawa gol vidéo mais hande mi tay ko mami wada parce que ko yaltina do kon c'est quelque chose de grand no fandi mo nanali fi kido Jama production ko mo yali mo wodi mais mo nanali fi makko ala kido Jama production ko hom ko maison de production jodi do Dakar no bostude artiste be gine men fandi artiste jo mo anda fi kido Jama production joni ala non be décidi be wudi tan en télévision no ne Jama TV télévision fi fop design nama Jama ko woni Jama ko fi fop donc haray ko fi fop no invita découvre golon télévision mon ko woni disponible e duma ki dim fop kala télé darate à partir de hande des ans démarram min do joni ko joni mi nanni be dargol mi regali ke ton ha joni donc hay lam inviti fop no invita piji kesi din ko do yaltata artiste be men si yaltina clip ji on yé teaser ji no fejjaton donc kala humpa ko fewndi e der leydi politique sport culture fop no yaltay ton donc na piji pacca ko nendi on andi gido Jama production déjà c'est quelque chose de grand na ko fandi donc min déjà ko première fois wadugol vidéo fop nandi andu belam ben no andi donc haray ko dum woni ton haray gido Jama ko en goto force à toi on ensemble big up grand Jama ko Jama wondete Jama TV hibe wonde yimbe ben fo ko kambe ndareten nemi ndari be wo benande weltoto ko fecce gine o ko kambe hollata artiste gine on ina wonde Jama TV Petit Bawela yanganade miɗo darde Jama TV kami wontiri o ko kamɓe mi darta joni na ka suudu to wawete darde Jama TV ɓe heɓata feere joɗagol dara télé ɓen ka suudu ɗum ko filme ngenen jinda ɓen a wawa télécharge application Jama TV on ɗum ka Play Store ka Google a télécharge ndara ka téléphone ma kala kay korda Jama TV na ka téléphone na ndara welto no weli min Petit Ba la nodditi on onon famɓe ɓen fof ɗo gandi giggol fetinayi ka la nodditi on fof darugol Jama TV ndara welto giggol fetinayi komin tigi hayonde waɗatama simi yiɗima woyo min mi salatama simi yiɗima mi jeeji accumiɗe Jama TV ko juurim wa Jama TV mujjee juddu gën a xew ci jamono Jama TV lañu wax de leen ko seetaan man bu jëlaa Linguère su ma xëyee Jama TV lay seetaan ndax moo may jox information ak li ma soxla kalka ci culture lii di sport mbaa politique dañ leen di jox lépp luy actualité te xew ci Sénégal. ko Aliou Bari actuel jonka film Safiyatu mi noddita onon famɓe am ɓen fof kala yiɗuɗoɗam yo ndaaru télé Jama TV miɗo invité on fof e kala ka wontirɗa e aduna o a wawa mo ndaarude so tawi ka Facebook haray ko giɗo Jama TV so tawi non kadi kaka Play Store ko ya télécharge giɗo Jama Media so tawi non kaka YouTube wonɗa har ko toon tun natata ɗon ko ya waɗu Jama TV haray fanɓe an
e yiɗuɓe la hara mi invité o yo ngar ndaara kala ko wontirɗa e nder non a wawi mon siiwude. Merci beaucoup, je vous love. Comme avocat noir yo andi site o men wonɗo Sénégal giɗo Jama Production udditi télévision inneteɗo Jama TV koyo ar abono ɗon ka page makko o télévision ɗo c'est pour toute la communauté africaine, spécialement pour toutes les races de la Guinée. Il y a pas une ça, c'est pas une télé de Peul, une télé de Malinké, cette télé là c'est pour tous les Guinéens. Donc je vous prie et je vous en prie aussi d'aller vous abonner sur sa page. C'est un Guinéen, on est fiers de lui. Donc je prie tous les Africains là-bas, on va parler toutes les langues. Wolof, Peul, Malinké, Forestier, Guerzé. C'est pas une télé de Peul comme ce qu'on vous introduit là, dans la tête des Guinéens là. Ça, cette télé là, c'est pour tous les Guinéens. Sans affaire de race, je prie tous mes fans qui sont sur Facebook de l'Afrique, aux États-Unis, en Europe. Allez-y vous abonner sur la page Jama TV, qui est le propriétaire de Guido Jama Production. C'est lui qui est venu nous donner l'opportunité là, qu'on peut aller se rendre sur sa télé, parler comme on veut. Moi-même, je serai le premier invité là-bas à Dakar, dans sa propre télé. Et puis je vais parler, on va s'échanger des idées. On lui souhaite bon courage encore et bonne continuation, sans jalousie. Et je big up tout le monde, je le love aussi. Je salue tout le monde. Au télévision, donc, fi Guinée Info, ditira, fi Afrique Info, Wolof wolete, Pulal wolete, Maninka, Kisi, Toma, Gerze, Lantuma, Baga, Hala Guinée fop wolete on télévision. Na fi télévision tout fi fulbe ben fo. Ko fi Guinée fop, mais yandi no si dum wadama joni wobe harayno la Guinée joni. Yandi han joni be jokkude en gorwo ko fi pullo. Odo télévision rasi siagal fu salato. Hay Wolof wolete der ton. Hala Guinée fop wolete ton. Donc himɓe weltanimo ko waɗi ɗo kon udditugol o télévision inoto ɗo Jama TV. Mi torike fanaɓe fof hara nano birɗi de ati ara fulɓe goo no toon ɓe jalante ɓernde ne hara no ɓawli wa wurere. Donc na on birɗi na figiyagal kala anduɗo no hiɗilan o yaya abono ɗon ka page o télévision ɗo fi Allah tarnabijo. Et puis kadi tan yeggutu kadi abonogol ka page an kamini ɗo Diallo Mamadou avocat noir politique. Abonné on page ɗon ekkite ɗon kadi politique e ndaren kadi o télévision e toranamo ɗemo kadi Allah yo Allah société makko yaaru yeeso hara namone ko ɗum mi tori fo mi haaɗi ɗo joni ko min Diallo Mamadou avocat noir FBI international de la République de Guinée mi haaɗi ɗo lan hiwro udditoɗo o télévision inneteɗo Jama TV lan hiwromo du courage lan bigok mo ko wakkilare c'est pas facile o aduna c'est pas facile mais kala marɗo courage o peut réussir so ndaari histoire on komi yayno ɗo foynayno womi feetila jangude fenade hande alhamdulillah rabbil alamina. Donc la félicite mo du courage big up la hiwro kadi wonɓe Sénégal ɓen fof la hiwro kadi équipe télévision makon fof Jama TV bye bye. Allah mi ronkuno mi huɓɓinira o télé hande depuis weeti hande Jama mi ronkuno mi huɓɓinira o télé ɗo he angal pinal ɗum ɗo labaka fes he ko télé on ça fait simindarali ko. Alors merci beaucoup à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices et ça yi moom sama WhatsApp baa ngi wàcc ndax maa ngi jot ku ci nekk message bu naan ma maa ngi suivre mais alhamdulilah loolu rek lañ ci bëgg émission baa ngi noonu tey solo la voilà on va essayer de faire de notre mieux pour béggal leen yéen ñi nga xamante ni yéenay téléchers les fidèles téléchers téléspectateurs et téléspectatrices dans votre chaîne la Jama TV inchallah. Donc alors damay ñëw ci sama beneen grande sœur bi rek Awa machallah Awa moom mention spéciale à toi parce que bi ma la xamee ba léegi li may faral di wax tout le temps rek fi nga jàpp fa nga jàpp fi nga jàppoon démb fa nga jàpp tey man it ma ñëw fi ma jàppoon démb xam naa kay des fois ma xaw a jàdd mais terewul même bu ma toogee déggoo ma sax boo toogee lu yàgg déggoo ma sax cër la ci man ma yónnee la message mais yaay toog nga ne xaaral ma xoo sama rakk ji nu mu toogee mu nekk li nga xamante ni macha allah man dama naan lii moom bu dul baax wala bëgg nit rek gisuma lan moo koy fay ndax lu nit loo ko defal lu dul wan ko seen ni voilà am naa ci yow attention wala am naa ci yow benn mbégte bi nga xamante ne maa ngi la koy bëggee rek loolu du dara ndax loolu moom ci xol lay jóge te bu jugee ci xol rek mënul doon ay kasaw ndax xol daanaka
li ma wax mooy li ne ci moom rek lay génnee donc sama grande sœur boobu maa ngi lay def un gros coucou de passage di leen ni dundal yow amal jàmm ju bëri awa macha allah madame Ndiaye laa koy gën a faral di wax bu mu ko nee tata mun ma ay ëpp naa def bu ma ni tata nee ma grande sœur man ko kon mënuma ci dara grande sœur awa yaa ngi noonu donc depuis bi ñu xamante ba léegi dara ñaawul suñu diggante dama koy faral di wax nit gënu la yaatu xal ndax yow macha allah lépp loo am rek daanaka bokk nga kook ñëpp minime qu'il soit yéene nga ci ñëpp donc mi ngi noonu comme 18 safar baa ngi ñëw donc mi ngi fas yéene organiser nag safar gu mag damay ni gars yi moom dama koy màjjaalal en direct képp lu waay am dugal ko sama numéro muy Wave wala Orange Money man maay dajale lépp yónnee ko donc voilà muy waajal nag safar pour xam naa sûrement dina jàpp bés bu ko defee nag ñi def suñu gaar ñu nit wala suñu bus rek dem fa ndax dégg naa ay safaram moom mënul yomb donc alors mi ngi noonu grande sœur amal jàmm ju bëri. toujours bu ma ñëwee ci thème bi nee naa leen aspect négatif yi bëri na trop sur l'impact des réseaux sociaux sur la société sénégalaise les impacts négatifs sont de plus en plus fréquentes ou bien nombreuses mais on va pas trop s'attarder sur les impacts négatifs parce que nous on le sait tous on sait que les impacts négatifs de ces réseaux sociaux nous ont compliqué la vie nous ont bousillé sax lay wax la vie voilà on fait en sorte que de détruire carrément le monde parce que à travers ces réseaux sociaux on peut lancer des messages diffamatoires des blasphèmes donc jusqu'à affecter ou heurter la sensibilité de la personne et cela renvoie à ce qu'il y ait des personnes haineuses des personnes voilà qui ont la rage de s'exprimer ou bien la rage de vraiment être sur le terrain pour tout casser en général comme j'ai l'habitude de le dire alors il faut juste essayer d'être sur la même longueur d'onde, c'est-à-dire de réfléchir de manière à ce que comment on peut utiliser les réseaux sociaux de manière positive, ou bien comment on peut utiliser les réseaux sociaux jusqu'à ce que nous on y gagne un profit. Parce que utiliser quelque chose sans y gagner rien du tout, cela renvoie à juste aider le créateur à plus se développer, ou bien aider le créateur à aller de l'avant. Am na ku ma koy bind léegi naan ma boo ko dimbali ñu làkkal wolof man leen xaaral ma ñëw ci wolof bi bu ma commencé français bi damay faral di am problème pour arrêter donc mi ngi noonu toujours sur les impacts positifs des réseaux sociaux tey nag bu ñu ñëwee ci impact positif yi daanaka bari na si on revoit nos contacts si on revoit les gens qui nous sont chers à la vie maintenant à nos jours on peut dire que ñu bari ci réseaux sociaux lañ xamee ñu bëri ci réseaux sociaux lañ defee contact ñu bëri ci réseaux sociaux lañ defee première appui donc ça a créé quelque chose bu nga un lien psychique jusqu'à ce que mu dem ba voilà vraiment dugg suñu xol ndax mënuñu ci woon génnee nit ñi mënuñu ci woon bàyyi nii ne parce que tamit li may faral di wax rek xol mënul nekk li nga xam ne day tricher le cœur ne triche pas soit il est avec toi ou pas parce que mais du tricher nit ki booy wax ak moom quand tu sens que il y a de bonnes ondes qui dégagent à travers cette personne muy venant de toi ou bien venant d'elle ou bien de lui tout simplement tout ce que tu as à faire c'est de continuer à l'écrire parce que tamit nit ki booy bind ak moom di sentir sa bopp mbégte ak belli yaakaar naa ni kooku waroo ko mën a bàyyi mën nga ko continuer di ko bind di ko écrire jusqu'à ce que voilà ngeen di créer lien bi nga xamante ne ça va vous rapprocher comme des frères et sœurs ou bien tout simplement des frères ou bien des sœurs wala tamit ñu ñëw parce que alxayri parce que tamit réseaux sociaux ma koy wax takk na sëy yu bëri jamono ji boo demee Twitter comme damay faral di daxontu foofu damay gis ay post gars yi naan heureux ménage waaw Thiam Babel fii laa la xamee ci réseaux sociaux yi donc du coup de belles témoignages nit ñi ñu ngi koy def loo xamante ne grâce aux réseaux sociaux moo tax mu am alors loolu j'en félicite déjà les créateurs ci côté boobu noonu parce que tamit même bu aspect négatif yi aspect positif yi am na alors toujours ñu ñëwaat ci ñi nga xamante ne dañuy jaay léegi vente bi mën nañ ni nit ki day toog ci dugg yow mi nekk biir Dakar mën nga ko jaay te doo déplacé wala doo sonal sa bopp mu nekk li nga xamante ni c'est exceptionnel voyons le monde maintenant parce que moi je me dis que quand le monde évolue on est obligé d'évoluer avec le monde on est obligé de montrer que le monde évolue nous aussi on va évoluer donc ce qui est une sensation assez forte par rapport à notre égard parce que tamit bu adduna bi di bouger yow bouger woo rek tu es ce qu'on appelle un retardataire et quand tu es un retardataire tu es vraiment tu es à côté wala dans une position bi nga xamante ni très difficile à expliquer ou bien très difficile à ramener dans l'avenir parce que toi tu es ancré sur des pas futilités mais sur des trucs yi nga xamante ni qui sont beaucoup plus ñi nekk ci ñu gën a nekk ci arrière yow da ngay jàpp ni non évolution bi nii lu baaxul lu bon la te alors que malheureusement
c'est quelque chose qui peut t'aider toi la personne à aller de l'avant ou bien à découvrir tes potentiels. Donc ñu ñëw toujours ci wàllum jaay mi vraiment neex na lool wala dimbali na ñu bëri bu ñuy waxantee dëgg rek ci vente en ligne bi dox na waaw parce que tamit toog fi nga toog jël sa produit forcer ko sa xarit du ma ni sa xarit sax doo ko forcer mais que sa xarit moom da nga naan ko jëndal waaw ñëw ni ko damay jaay daal jëndal moom mu xam ne ndeysaan yaa ngi yëngatu ci dara bëggul a gàntu wala bëggul a ni wan ni jàppalewu ma la si mu ni bàyyil ma jënd benn paire boo repee sax mu jënd paire ba wan ko ay xaritam wala wan ko ay seen waa kër ñoom ñëpp ku ci nekk bëgg mu ni mu dajale xaalis bi ñëw jox la donc dox na bu baax nañ ko waxante dox na nit ñi tamit nañu jàppale nit ñi ci réseaux sociaux yi ñi nga xamante ne ñuy def vente en ligne parce que tamit nit ki boo ko jàppalewul yow mi nga xamante ni yaay moromam wala yow mi nga xamante ni ci yow lay mën a defee référence daanaka day mel ni defoo dara te loolu moom vraiment mu nekk li nga xamante ni war nañ ci daw bu baax war nañ ko maytu ndax tamit dem di soutenir ay stars yoo xamante ne xamuñu leen wala peut-être que dañuy def dara mu neex ñu rek te bàyyi fii si nga xamante ni par exemple ay suñuy morom lañ dañuy woy te ñu xam ne ñii mën nañ bu leen jàppale ñu dem ñu naan non kii dafa waane kii dafa bëgg a dugg ci lii kii dafa bëgg a wax ci lii te loolu moom vraiment doonul li nga xamante ni dina doon arrangement ci ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllum activité yooyu. Toujours bu ñu ñëwaatee ci les impacts positifs on peut venir jusqu'à toucher li nga xamante ni mooy les liens donc man damay gën a insister foofu noonu parce que liens yi léegi jamono ji àdduna bi fóona goo xamante wala nit ñi foo nañ foo goo xam ne nit dina la approcher parce que daa bëgg ci yow dara wala nit dina la approcher parce que dafa gis ne yow mi ci li nga nekk nii ku la ci jàppale nga dem ku la ci jàppalewul nga dem mu ne xaaral ma toppatoo la wala mu ne xaaral ma nekk sa ginnaaw wala mu ne xaaral ma ñëw approcher la pour loo dugg rek bu ëllëgee ma mën ci am dara ñi bàyyi yooyu te xam ne nit ñi amuñu dul ñun buñ leen jàppalewul mënuñu jàppale ñeneen donc nañu yàlla may xool bi nga xamante ne ci lépp lu ñu dugg rek c'est pour dimbali doomu aadama mais pas pour autant pour yàqal ko wala soit pour jéem ko xool ni ñu koy néewalee alors toujours sur les impacts positifs yi nga xamante ne réseaux sociaux def na ko ça fait créer li nga xamante ni mooy ay collecte ay dons pour aider des personnes surtout ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci social bi de passage maa ngi koy nuyu bu baax Sawza Fally donc depuis Facebook moom nga xamante ne mi ngi yëngu ci social bi Sawza aussi macha allah mu nekk nit ku exceptionnel façon moom récemment invité woon naa ko sama plateau macha allah malgré que vraiment mi ngi waaj mariage am sax xam damay noppi bu ma ci bëgg a sori donc malgré que mi ngi waaj mariage am sax mais terewul que ni mi ngi yëngatu ci social bi tey laa lire benn statut gis ko mu dugal benn ordonnance pour ñi jàppale kooku noonu donc Sawza yow yàlla na yàlla fay ndax daanaka yow rek laa gis ci ki nga xamante ni jigéen boo xamante ni vraiment peut-être ci man ñi ma xam day def tey di xaaru ci dara keroog invité nañ ko mu ne li muy def yépp soxlawu ci 15 soxlawu ci ñaar dërëm day def te yàlla taxawale c'est parce que elle a un bon cœur de passage aussi pare woon na benn bouquet machallah de parfum bien bon bien préparé donc de passage maa ngi ko naan kon de ñi nga xamante ni sama invité yi ñëw ñu ñàkk nañ sens parce que tamit parfum yi moom c'était bien rangé bien ordonné donc de sa part donc mu yor benn boutique boo xamante ni nag boutique bi daanaka fële la nekk Pikine en face de l'arène nationale parce que tamit ku ni Pikine rek ni arène nationale sa xel njëkk a dem ci arène nationale donc voilà ku képp ku ko soxla rek soxla ay parfum soxla ay affaires yu baax mën nga ko contacter Sawza moom nga xamante ni mi ngi foofu Pikine wala soit nga woo ko sur le 77 337 79 17 donc bu ko defee incha allah mu indil la ci ay parfum yu baax yu muy jaay dinaa ko indi fii plateau bi un jour ngeen gis ko parce que loolu tamit moom yoon la ñu wane ko yoon la ñuy def ko parce que mbégte la donc macha allah Sawza Fally amul jàmm ju bëri. Donc toujours on revient sur l'impact des réseaux sociaux de manière positive parce que tamit bu ñu nee réseaux sociaux rek xel yëpp dem ci suñu artistes yi bu ñu nee réseaux sociaux xel yëpp dem suñu comédiens yi parce que bu ñu nee de façon positive sans les comédiens actuellement mënoon naa ne Sénégal kon tas na wala tàqalikoo na ndax ñun ku ci nekk boo xëyee yaa ngi ak yenu sa paanu problème di dem ak moom ku ci nekk boo xëyee yaa ngi yenu soit ñi naan damay yeewu si woo ñoon dañuy yenu si woo pare gàddu ñaari gurt bu dañuy bañ a yenu paan mu diis ci ñoom donc dañuy yenu si woo gàddu ñaari gurt yoo xam te ne yëpp ay problème yow fees dell la bu ko defee yow doo xam exactement où te situer imagine nga jënd sa connexion sans mots
dugg ci Facebook bi wala TikTok bi tàpp vidéo rek fi tombeek ci kuy def yëfu dof yoo xamante ni dag fi nga toog da ngay ree ba fàtte ni yow mii sax Sénégal nga juddoo donc loolu noonu ñuy war leen a remercier bu baax suñu comédiens yooyu nga xam te ñu ngi ñuy bégal donc bu ko defee ñoom ñi nga xamante ni lépp lu ñuy def rek dañ koy def te yàlla tax man noonu laa koy faral di waxee à moins que ñu am ci des fins positives yi nga xam te ñu ngi leen ciy xaar pour seen propre intérêt mais sinon c'est pour la population donc nañ leen jàppale nañ ci dugal suñu loxo bu baax te xam ne ñun ñoo fi nekk. Alors toujours, je reviens aux personnes qui utilisent les réseaux sociaux de façon positive parce que tamit créé na fi ay emploi yu bëri boo ñëwee par exemple LinkedIn ou bien nga ñëw sur Twitter une personne fait day post day dugal capture day jël kii am CV am dugal ko bu ko defee bu dugalee CV am rek nga gis ni kii CV bi mu dugal nii nit ñi dañ koy retweeter waat wala soit ñu like ko muy communauté TL bi yëpp macha allah ñoom moom mention spéciale à ñoom parce que tamit ñi ngi fi di jàppale ñi nga xamante ni mooy dañuy demander stage wala ñuy demander emploi dañuy retweeter li nga xamante ne mooy seen CV wala di ci commentaire de façon positive vraiment loolu moom mention spéciale. Donc avant mi ñëwaat di continuer émission bu fekkee régie am na benn vidéo bu disponible ñu may ñu ko léegi merci beaucoup. Alors oui, je réponds à la question comment consacrez-vous utiliser ces 1h22 que vous ne consommez pas à votre quotidien. Donc voilà, c'est une question assez personnelle ou bien une question, je dirais pas même personnelle, mais c'est une question qui reflète un peu de manière générale le fait de prendre à part le repos de son esprit pour analyser ces quelques mots qui en valent peut-être une réponse à 10 milliards. Donc je dirais tout simplement que pour utiliser les réseaux sociaux, il faut être une personne consciente, d'abord une consciente, parce qu'on ne peut pas utiliser les réseaux sociaux de manière floue, donc de manière tout simplement, je vais tout simplement passer par le mur ou bien enlever le barrage et continuer d'avancer. Donc ce qui veut dire que pour utiliser les réseaux sociaux, il faut un mental assez discret. Donc il faut un mental de fer, il faut quelque chose qui peut nous permettre de ne pas se lier aux commentaires, aux j'aime ou bien aux retweets sans pour autant nous affecter, parce que une fois que nga dem ba affaire commence à affecter, tu deviens un esclave. Donc je le dis souvent, tu deviens un esclave parce que tout simplement tout ce que tu attends, bien tout ce que tu vas entreprendre par rapport à ces réseaux sociaux-là, ça sera quelque chose tu veux t'attendre tout le temps à des trucs positifs. Alors qu'il y a des personnes, peut-être, ils sont toujours là pour critiquer, pour tout simplement faire moi je veux détruire la personne parce que ma vie est déjà détruite. Donc il faut aussi tamit dañ ci bàyyi xel. Toujours on revient sur l'impact des réseaux sociaux de manière positive. Tey dama yeewu, donc je vais raconter une anecdote comme ça. Dama yeewu dugg YouTube parce que man je donne la méthode bi may utiliser pour ne pas être accro sur les réseaux sociaux. C'est de désactiver toutes mes notifications. Alors, puisque j'ai désactivé toutes mes notifications, quand j'active le Wi-Fi, donc il se pourrait que j'ai un problème pour accéder. Il se pourrait que j'ai un problème pour accéder aux notifications. Il y a une tendance là. Mon YouTube, on m'a affiché direct que Viviane a sorti un nouveau single, un clip pour être beaucoup plus précis. Waouh! Dire qu'à chaque fois, je recevais les notifications que Viviane va sortir un single, le teaser ou bien tous les autres artistes qui ont gagné single, je me tout le temps. Mais là, je me rends compte que YouTube ça m'a fait danser parce que pour le dire, Viviane c'est une icône nationale et internationale, donc voilà, elle a fait de sa vie, elle a passé toute sa vie à faire la musique, donc parce que elle fait un excellent travail. Alors sinon, je reviens toujours à ce thème qui est l'impact des réseaux sociaux sur la société sénégalaise. Franchement parler, l'impact devient de plus en plus dense, l'impact devient de plus en plus en vogue, de plus en plus nombreux, donc ça affecte tout le temps beaucoup de personnes et ça touche la plupart du temps la jeunesse sénégalaise puisqu'on est au Sénégal. Je vais juste mentionner la jeunesse sénégalaise, nous donnons trop. Les solutions que nous apporter par rapport à ça, c'est d'être mature. Bon, disons-le, le Sénégal c'est un pays mature. On se rappelle un peu du match retour contre l'Égypte et le Sénégal.
Franchement parler, j'ai compris que là, le Sénégal était tout simplement un pays immature. Mais nak ñun moom loolu la ñu xam teraanga Sénégal da ngay ñëw ñu teral la mais booy dem boo ñu naree saltel moom boo fi ñëwaatee moom loo fi fekk daa fekk yaa ko fi bàyyi wala yaa ko fi waxte fekk ñun moom jàmm ak salaam la ñuy dund. Donc voilà, ça a un peu fait quelque chose d'exceptionnel. Ça a montré que les Sénégalais étaient fidèles à leur pays, à ce pays, étaient fidèles aux joueurs, étaient fidèles donc donc avaient la foi d'aller jusqu'au Coupe du Monde qui va se dérouler à Qatar Inch'Allah. Donc yal na ci yàlla yóbbu jàmm kenn bañ a manqué bu ko defee ñuy jubilé ndoo ensemble ñun ñëpp allahumma amiin yàlla mën na ko yàlla na ko suñu boroom def. Alors je reviens toujours sur l'impact des réseaux sociaux. Bientôt je vais faire en sorte que l'émission va faire un petit répit. Alors damay ñëw tout simplement ci l'impact bi nga xamante ne positif de manière générale la solution que les réseaux sociaux peuvent que je peux apporter concernant l'utilisation des réseaux sociaux. Donc il faut tout simplement l'utiliser de manière mature. C'est-à-dire que yow sa bopp bu nga koy utiliser soit mature mais boo nekkee ci biir bu fekkee da nga am envie soulager lu mu neex mais xamal temps d'heure donc chronomètre wala soit amal limite. Trouve-toi une occupation ça te permettra de passer moins sur les réseaux sociaux parce que quand la jeunesse bi léegi bu ñu demee ba amatuñu occupation parce que man je me dis que toute la journée je me réveille je ne fais que dalle parce que de manière générale du ma def dara wala lu ci ëpp du ma am activité mais tu es scotché sur ton téléphone là il y a que ton esprit qui te dit va sur les réseaux sociaux tu vas au moins trouver quelque chose de marrant de drôle tu vas suivre ceci tu vas etc. Mais du coup ça te permettra peut-être nga dugg réseaux sociaux yi nag quand tu te rends compte que toute la journée tu n'as rien à faire nga toog ci réseaux sociaux yi ça devient quelque chose de positif pour toi mais alors que en ce moment-là c'est ton cerveau qui commence à juste sombrer dans le déni dans le vide dans la solitude dans le désespoir parce que tamit yàgg ci réseaux sociaux yi di gis ay vidéos ay photos donc des trucs virtuels parce que l'œil aime quelque chose de beau ñun ñëpp wax na xam nañ ko bët dafa bëgg lu rafet donc boo duggee ci réseaux sociaux yi gis li nga xamante ne rafet na ci say bët wala soit design bi nice na rek tu te dis que non je vais rester parce que là c'est beau c'est exceptionnel alors que du coup tu peux créer ta propre chose mooy li nga xamante ni da ngay dem ba toog jël sa note di noter ay projets yi nga war a mën a def parce que ça te permettra de passer moins de temps sur les réseaux sociaux quand tu es focus sur tes projets yàlla ñu ci yàlla bàyyi bu baax a baax inchallah. Alors de passage je vais remercier Tafsir aussi Tafsir donc voilà fraîchement diplômé en électromécanique donc voilà technicien supérieur en électromécanique de passage maa ngi koy nuyu bu baax ni ko na am jàmm ju bëri. Alors du coup je vais continuer toujours andi solutions yi ñaari solutions yooyu laa xam ne mooy solution phare yi nga xamante ni mën nañ ko utiliser pour am compte benn utilisation moyenne par rapport aux réseaux sociaux parce que tamit waxuñu ne kenn du ko utiliser réseaux sociaux yi moom amul dama koy utiliser foo jaar utiliser ko mais utilisation bi na nekk li nga xamante ni voilà du doon danger ci yow du la rey du la parce que bu la naree gaañ andil la ay problème rek utilisation bi daanaka doonatul li nga xamante ni jar na ko te bu ko jarul rek vraiment ce qui veut dire que mooy importance bi mu waroon am ci yow amu ko alors je devais faire une petite synthèse pour dire tout simplement que j'aurais aimé que les gens participent à ce thème parce que tamit ku ci nekk boo wootee wax di nga wax li nga xamante ni mën na jëriñ mais mën naa ni damay comprendre que ni ñi dañoo ragal ouais dañoo tapet parce que tamit mooy loolu mais doolu sant yàlla ba réseaux sociaux yi moom ñun ñi dem nañ ci ba benn moment bi nga xamante ni ñun ñi di ko utiliser on est conscient maintenant on a compris les enjeux on a compris que plus on y pensait passer notre temps plus on restait derrière plus on n'avait pas de projet dans notre avenir mais boo demee ba am ci projet am te vraiment am loo xamante ni war nga ci mën a jàpp boo ci nekkee rek di nga xam fooy taxaw boo ci nekkee di nga xam noo koy defee donc sant yàlla bu baax alhamdulilah. Alors puisque bientôt l'émission tire à sa fin je vais juste en profiter pour faire en dédicace à une personne exceptionnelle du nom de Ouraï depuis Maroc donc je vais dire du nom de Ouraï depuis Mauritanie. Alors mu ngi noonu di nekk une jeune talentueuse mashallah qui est dans l'islam et c'est une slameuse laa koy faral di woowee donc voilà du coup elle a créé sa propre marque de vêtements etc du nom de Plume Magique ma ko ci encouragé bu baax di ko ni machallah c'est ça la jeunesse c'est ça la vie il faut créer quelque chose yi nga xamante ni ça peut aider daanaka Plume Magique jógee na fi nga xamante ni mooy par rapport à ses écrits par rapport à sa voix par rapport à ses slams donc yàlla may ko gudd fan ak wér
wér-gu-yaram ba fépp fi nga xam te ne war na ko mën a àgg rek yàlla àggale ko fa. Alors mes très chers téléspectateurs li mënu woon ñàkk mooy li nga xamante ni fallait que qu'on fasse cette émission, donc voilà il le fallait et on est là devant vous à le faire jusqu'à ce que cette émission tire à sa fin, maximum 1 heure de temps. Donc voilà, je vais tout simplement nii la waroon mën a demee et je vais faire aussi un gros dédicace à mes petites sœurs adorées Fatou et Penda depuis Thiès avec Séeréer. Donc voilà, ne leen je vous fais un gros bisou, ni leen namm naa leen lool te xam na bientôt je serai là inchallah, il y a pas à dire, mais noonu ni ma ko waxee noonu lay demee. Et juste tout simplement dire à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices que ni ñun moom amuñu nenn ñu dul yéen, donc yéen a tax ñuy taxaw fii di def émission malgré la pluie, malgré à ce que peut-être la pluie pouvait jouer un rôle fatal par rapport au début, au commencement de l'émission, mais terewul ñëw nañ toog, terewul ñëw leen pour bégal leen, xamee nañ kon donc yéen a ñu ko jaral. Alors sant yàlla rek laa koy faral di wax, Jama TV moom ca kaw ca kanam. Juste dire quelque chose, un dernier mot pour terminer. Donc pour faire attention aux réseaux sociaux, il faut surtout être entouré de bonnes personnes, parce que nit ki boo wéetee de un boo duggee ci réseaux sociaux et tu te sens plus seul, tu te dis que non man ni ma fi nekkee en ligne noonu la fi samay morom nekkee en ligne, donc du man kese. boo toogee des idées noires te traversent, tu es sur les réseaux sociaux, tu te dis que moi aussi j'ai le même problème que les autres. Du coup tu commences à critiquer les gens, di dugg ci vie wu nit ñi di wax yeneen ak yeneen yoo xam ne peut-être mënoon na la ci bañ a fekk. Tout ça parce que tout simplement tu n'as pas, peut-être je ne dirais pas des objectifs, mais des projets yi nga xam te ne war nga ci mën a liggéey. Étant jeune, on a un esprit créatif, yàlla mayewul esprit bi ñu yor nii du dañ koy yore nii ba ilaa yomi di non, il va arriver un moment où on va ressembler à nos vieux papa et nos vieux mamans qu'on voit à la maison. Donc si ñuy maam boo yeeg donc ñu ngi leen di gisee kër ga dañuy wax ba da ngay ñëw ne leen waa maam tey añ nga ñu naan la yow la kan, alors que yàlla xam na ni sànq rek nga jóge waxtaan ak ñoom. Donc mu nekk li nga xam te ne ñun ñëpp dinañ agsi foofu noonu bu ñu yàlla mayee gudd fan ak wér kay incha allah dinañ fa agsi. Donc mu nekk li nga xam te ne jeunesse boo ci nekkee comme ni ma ko sama grande sœur waxee woon démb rek, donc voilà Amina mooy ma koy defal une grande publicité naan ko les délices d'Amina, c'est une traiteur exceptionnel. Donc voilà moom plat yi muy defal macha allah képp ku bëgg lu baax moom boo ko contacter wala nga contacter ma incha allah dinaa la booleeg moom te loolu moom dinañ ko gérer. Dem maa ngi wax ak moom mu naan ma waaw Bokar gis nga réseaux sociaux yi. On parlait pas des réseaux sociaux, mais c'était à propos de ay màgget yooyu moom boo nekkee xale voilà war xamal ni jeunesse bi yaa ngi ci jeunesse, essayel nga def ci li nga xamante ne boo toogee suba ëllëg dooni lii de defuma ko wala dooni lii de waxuma ko woon. Mooy lan créer say projet, foowal ni nga mën a foowee mais de manière positive, dugal fi nga war a mën a dugg, xamanteel ak ñi nga war a mën a xamanteel, mais doo bàyyi ba nekk mag nga ni non damay bëgg a commencer vivre ma vie mun leer na yàlla mën na xëy suba rek ni la waaw sëñ bi yan ko naam mun la bon sa heure jot nañ dem, mu nekk li nga xamante ni vraiment jaru ko. Alors puisque l'émission tire à sa fin, je vais juste dire que c'était Bokar, le présentateur de Jama TV dans votre émission La Voix des Idées. Je vous donne rendez-vous le mercredi et le samedi inchallah à partir de 11h jusqu'à 13h. Donc on aura l'occasion d'être sur plateau comme on a l'habitude de le faire tout le temps, donc dans un grand débat bu ko defee ku ci nekk essence bi dina mën a jàll des problèmes du am inchallah. Alors restez connectés sur la Jama TV, les programmes vont continuer, restez scotchés dans votre chaîne Jama TV et dans votre émission La Voix des Idées et les autres qui en suivront inchallah. Bu ko defee rek kenn du ci mer, ñëpp ci kontaan ndax Jama TV moom programme yi mu am c'est pour bégal la société sénégalaise, c'est pour bégal ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan. Alors à la prochaine et portez-vous bien.